xam nga mbiri saaga sax dafa xaw a dofe ndax yow loo tudd ci ndeyu jàmbur yow ci foofu nga génne yow ci sa bopp kenn rek moo waroon a am droit saaga mooy ki nga xam ne génnewul ci cëru jigéen boobaa lu mu tudd na waaye waxtu bu tuddee bu jàmbur bu ndeyam la tudd en réalité ñoom dañu auto saaga seen bopp ce n'est pas censé parce que est-ce que am na benn nit boo xam ne génnewul ci cëru jigéen amul du wàll yu du yónnent du kenn. ñu gis ne ñi ngi saaga certes ñi ngi wax bu ñaaw mais dañu gis ne derrière day am ay révélations yu ñuy def ci wàllum yenn financement yu ñuy def ci yenn réalisation yu ci mel ni ay terre ay building su ma jëlee kaaw ki nga xam ne moo di Moustapha Cissé Lo tout récemment ñu daal di koy génne ci parti bi genre yu mel noonu la doon dénoncé mais daf ci boole xëy na ay kàddu yu ñaaw yow est-ce que yaakaar nga ni li mu doon wax noonu d'accord nga ngir ñu saytu li ñuy investir ak xaalis yi fu ñuy dugg ci jamono ji nga xamante ni tout le temps dañuy dégg yu mel noonu genre scandale yooyu. waaw xam nga yooyu man mënuma ci am xam-xam. parce que man dama jéemul a xam nu ñuy wotee nu ñuy utee di ko amee ci bu lewul ndax man sama baay bi mu fi jógee fekk na ma am fukki at ak ñaar rek laa am mu jógee fii mais ba mu fii laata jógee daan naa entre 8 ans et 12 ans daan naa fi amal sama bopp loo xam ne tey bu doon da nga koo indi ci xaalis tey ay millions lay doon wala au moins 1 million ci jooju jamono loo xam ne ci jooju jamono toll naa ak 1 million te lii ma lay wax booba 1 franc daan nañ ci am demi franc ak sax quart franc waaw quart de franc daan nañ ci faj ñun suñu soxla nañ ci jënd mburu jënd ci gerte léegi sax ñuy jënd ci limonade xam nga kon boo demee ci jooju jamono nga am loolu kon yow sama bàpp sax booba dafa ma ne alhamdulilah bi ma xamee ne ëllëg sama gannaaw mën ngaa amal sa bopp ci lu lew kon man mën naa jiitu ci waaye du ma woon tàlli su fekkee ne da ngay soxla doo xam noo koy fajee ci lu lew. kon Astou li mu wax nii yëpp day wone ni politique dafa xaw a tumranke valeurs yi nga xam ne yaa ngi ko doon tudd sànq te nga ci doon ñaax ndaw ñi fu mu ne nii nan lañ mën a def ba valeurs yooyu ñu mën ko gis ci langue politique bi ndax ak lu ñu mënti wax ñoom ñoo ñu jiite jamono ji. waaw man dama yaakaar ne politique du ñaaw nit ñaay ñaaw jëfin yaay ñaaw waaw ndax tey am na jigéen ñoo xam ne seen yaay ñu yiw la ñu woon seen i maam te ñoom seen bopp dañuy xaaweeku di wane seen awra wane woo xam ne sax buñ summeekoon ba set wecc sax du leeree noonu ndax dañuy teg seen yaram yi loo xam ne dafay gën a mettre en évidence la ronu yëree donc loolu est-ce que jigéen ñoo bon buñ doon bon pourquoi seeni waajur bonuñu comportement bi mooy ñaaw mais politique mooy lan mooy defar kër gu mag gi mooy réew mi loolu normalement wax ju ñaaw waru caa nekk waaye léegi loolu yàlla waxoon na ko ci alquran ne zahara al fasaadu fil barri wal bahri bima halat aydi nnaas mu ne ñaawteef yi ak yàq yi mi ngi génn ci géej gi ak ci jéere ji te lépp jëfi nit ñi la kon sadaqallaahu al-aziim yàlla rek moo wax dëgg. mais tout récemment gis nañ que ni def nga benn communiqué ngir wax ci mbirum exclusion bu Moustapha Cissé Lo est-ce que mën nañ ñëwaat ci loolu ak surtout position bi nga taxawee ci mbir moomu. waaw xam nga président de la république dafa mel ni alkaati bi taxaw ci rond-point naan jaarale nii oto bu ko tampon rek yàq circulation bi. président dafa bëri doole pare fragile waaw kon lépp lu koy fragiliser ñun loolu dañ koy jéema lañ ca mën ñun parce que président bi bu tëlee kon ñun suñu buntu kër yi dootul du ñoŋ ba suñu buntu kër bi ñoŋee le président la bi am dooleem boobu moo ñuy sàmm en quelque sorte police bi ak gendarmerie la ci aju mbir mi ñu doon wax barki démb dafa nekk benn couteau à double tranchant benn bi
mën nañoo wax ni ki wax ju ñaaw ji te jëmale ko ci koo xam ne jigéen la waaye ñun liñ jàpp mooy ku sell la. am na ñoo xam ne sax dañu ne ca torondoo ba la ko jële ndax Sainte Marie mooy kii nga xam ne moom lañ nga jëkk a xajamal te moom la yàlla gën a sellal ndax yàlla wax na ci alxuraan yaa Maryamu inna Allaha astafaaki wa taharaki wa astafaaki ala nisaa'il alamin te la meilleure des femmes de tous les temps. xëy na Mariama boobu wàll na ko ci wàll mais su fekkee ne loolu am nañ benn ñaari yoon rek moo fi nekk mooy kii wax ji waxi tooñ la nañ ko defante ak moom te li ëppit loolu lañ koy digal mais loolu ci suñ gisin ci analyse rek dafay am conséquence mooy nit ki danay ànd ak soxnaam sax yaayi doomam ñu dem ba jëmmi jamono kooko soppeeku bëgg sànni ay sërëm mais daf koy jël di dugal ko ci biir tëj ko toog fa ak moom di waxtaan ak moom di ndax lu teg moom waaye du ne comme lu ñaaw lii rek bàyyi naa ko day ko àndandoo bu yàgg day def tayeef wala mu def tayeeful bu defee tayeeful da nga koy dimbale ba mu dellu ci tayeef mais su fekkee ne tey dañ koo def noonu kon ñi nga xam ne ñoom itam ñu yàgg ànd ak ki fi ne la boobaa dañuy ragal te dañuy daal di commencer débandaat ku nekk di daw ne kii kat bu ëllëgee bu ma kiyee du may jàmb te loolu baaxul ci moom ndax mi ngi door a tàmbali mandat. kon loolu mooy APR waruñu woon abandonné Moustapha Cissé Lo. waaw waruñ ko woon abandonné ndax la ko waxloo mën naa waxloo ku ne ci ñoom jombul kenn. comparé nga président Macky Sall nii alkaati boo xamante ne dafa nekk ci tali bi di réguler circulation bi. mun nañ jàppee ni kon tali boobu mooy Sénégal moom Macky Sall mooy alkaati bi nga xam ne mooy réguler Sénégal nan nga gisee ni muy réguler Sénégal. ah maanaam ko mënee rek xam nga ku nekk mën ngaa ne bu doon man ñii laa koy defee moom daal defee na ko ni mu ko mën a defee xëy na bu doon man la naa ko defee neneen bu doon keneen na ko defee keneen. di nga ko defee ni ko gën ni mu koy defee nii. déet man li ma jàpp ni moo gën amaana gënul xanaa xamuloo ni tey ñi nga xam ne ñooy gën a toppatoo seen njaboot ñoom lañ gën a critiquer. da nga gis koo xam ne baayam pour mu jëndal ko ay dàlli plastique day ñàkk day dem ba ay daalam xar yow sa doom mën na bu ko neexee am juróom fukki peere daal waaye moom mooy la ne papa d'accord kontaanuma ci yow defuma naa ngam defa naa xam nga mbir moom boo ko def ko ngir yàlla waaye looy def pour nit bëgg nit dara du ko tax a bëgg lu may mbégam yàlla yal nañu ko yàlla. mais dans le cadre général naka nga gisee gouvernance bi doxalinu réew mi jamono ji tolluwaayu réew mi nan nga ko gisee boo doon def benn jàngat rek ci mbir mi jamono ji. man de wax dëgg yàlla Macky Sall bu doon oto la mën naa ko assurance waaye oto yi ci topp mënu ma ci assurance benn waaw mbooleem pollution yi ci dëkk bi. ci oto yu màggat yooyu di xur. kon yaakaaroo ni fii ak 2024 dinañ am benn candidat boo xamante ni peut-être dina mën a utu ki nga xam ni moo fi nekk jamono ji. waaw waaye. mais jamono ji gisagoo ko déet soxna si nag waaye séntu weer ci biir weer mënta nekk weer moom boo koy séntu da ngay xaar ba weer bi jeex fi mu ne nii mënooguñu wax waxu 24 nañu wax waxu 20. waxu 20 la ñu war a wax fi mu ne ndax 20 bi Covid baa ngi fi mi ngi gën di rey mi ngi gën di metti mi ngi gën saaro ci àddina bi te nit ñaa ngi gën di ñàkk fi mu ne nii am na semi famine bu fi nekk. te PAM bind na ko mboolem organisme mu onusien yi bind nañu wax ko ñun ñii tey man de personnellement mi ngi ni bés bu ne macha allah ñu joxe ay centaine de repas ci ay nit te mën ngeen ko vérifier te loolu ñu ngi koy def ba suñu doole jeex te mais fi mu ne nii am na semi famine au Sénégal. waaw kon nag bala ñoo wax waxu 24 waaw ku xiif tey amoo loo lekk yow mën ngaa wax waxu 24 yow koy waxal waxu 24 heures. semi famine boobu est-ce que du yaa ñu ko révéler parce que peut-être jamono ji gis nañ ni certes am na ay dèche économique bu am mais yaakaaruñu woon benn yoon que semi famine am na xëy na yow yi nekk ci terrain bi souvent wala boog di jànkonteel di am ak relation ñi nga xam ne ñooy ñëw souvent di def ay demande boo ñu ko waxee xëy na duñu ko mën naa ko génne léegi mi ngi sama téléphone nga gis ñi jarang di kii di ci ñoo xam ne dañ toog ñetti fan dañu lekk. mais loolu ça a toujours été une réalité fii ci réew mi wala Covid bi da ko gën a accentuer. lu mën doon rek dafa aggravé wu. parce que bul fàtte nit ñi
tëju nañu juróomi weer yoo xam ne kenn demul fenn. waaw loolu rek déjà am te day gën di métti yaakaar naa ne ba laa yëf yi stabiliser nawet bi dafa wàcc. bu ñu demee ba booru novembre décembre nit ñi fekk nit ñi góob ci seen tool yi lu ñu lekk bu baax dana équilibré wu. mais fi mu nekk nii. metti na. Covid boobu noonu bëgg naa ñu ñëwaat ci nu mu gën a yaatoo waaye xam nga ñu ngi doon waxtaan ci poñ boo xam ne dafa am solo muy politique te mënuñoo wax nag ci politique te duñu wax yow ci sa parti muy FAP waa FAP moom.